am nañ ci ñaari tegtal te tegtal yooyu génnul malaan bi ñu laloon sànq benn bi mooy salaatul fatiha benn bi mooy jawharatul kamal salaatul fatiha mooy tegtal bu njëkk ndax mooy fekk ruuxu doomu adama bi mu lëndëm mu fekk ruuxu doomu adama bi mu tilim mu fekk ruuxu doomu adama bi mu dem ba ñu jàpp ni ruuxu bi perte nañu ruuxu baa ngay yàq salaatul fatiha jëlaat rox boobu renforcer ko ak lumière defar ko ba kooku doon wëliyu beneen bi mooy jawharatul kamal jawharatul kamal mooy fekk koo xam ni laata muy jël wér bu tariqa tijaniya doonul woon dara amul woon benn cër amul woon benn martaba jawharatul kamal bi nga xam ne moom la taalibe bi di jàng ci malaanu walifa delloo si waat jëmm jooj falaat ko martaba boo xam ne mooy tax mu mën a toog ci xadara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ñaar yooyu yëpp Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Cherif ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lañ baaxee nañu ñaar yooyu salaatul fatiha bu nangu jawharatul kamal bu nangu ndax mën nga jàng salaatul fatiha te du nangu nan nga koy xamee mooy jël wér du tijaniya dafay defar nit bu dee ba nga ko jël nga ba mu am at nga natt sa bopp nga gis ni defaruloo ci jikko yu rafet defaruloo ci wàllu yiw defaruloo ci wàllu teggin kon yow war nga xoolaat sa bopp te nga wax ñu ñaanal la moom yàlla dafa wax ni loo xam ne digle la inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi mun ya ayyuha alladina amanu mooy ña nga xam seen iman dëgër gëm nañu yàlla wóolu nañu ñooñu la wax ni sallu alayhi wa sallimu taslima kon ñooñu la yàlla sant ñu nañu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te benn salaat ëpp ci doole salaatul fatiha boobu benn misaal la ci taalibe bi nga xam mi ngi aspiré nekk dëgg-dëgg taalibe Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ndax taalibe Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani yombul Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Cherif mooy tànn taalibeem defar ruuxam ci alamul arwaax nandal ko ci alamul xaqiqatu nuur nandal ko ci alamul almi soog koy indi ci alamu sahada